waaw marché bi nag ñun moom fii lañ dëkk moom si jàddukaay ba nii rek ñun tamit dañ déggoon ne marché bi dañ koy toj ñu jékki-jékki taxawaat ni ne projet bi dafa taxaw dafa am explication ñu taxaw di xaar ñu xëyaat xëy rek ñu ne dañ koy tojaat ñëw indi seen affaire commencé toj commencé di def ay affaire loolu daal lañu si jotoon xam ni dañ ko commencé woon après ñu dem ba si biir taxaw ne daa am lu ñuy xaar ñu jékki-jékki commencé waat ko tojaat loolu daal lañ si xam pour l'instant nii jotoon na am coow sew nii rek mais nag xaw ma nu ñu mujjee nag ba léegi nag non coow moom waa mairie bi ñoo doon coow ak gars yi rek xam nga rek waaw ñu si bokkul ñu waaw. waaw marché bi moom toj biñ ko toj nii moom commerçant yi ànd nañ ci ndaxte yàgg na trop depuis 2013 la lakkoon ba léegi ñu doon xaar pour ñu defar ko boobu léegi defaruñ ko waaw. nëgë ni daaw lañ tojoon fii boobu léegi ñu ne woon chantier bi 2 ans lay durer mais boobu léegi gisuñu si dara kon buñ demee ba tey ji ñu gis ñu ñëw toj marché bi suñu xel dina dal waaw mais nag dañoo bëgg na buñ ko tojee ba pare ba defar ko képp koo xam ne amoon nga place ci biir daal ñu delluwaat la sa place loolu daal soxla nañ ko ci. ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir fan lañ nekk moment. ñi nga xam ne ñoo newoon ci biir centre de course lañ leen yóbbu woon mais centre de course gi ñu leen yóbbu doxul parce que ñu bari dañ faa quitté waat ñëwaat fii ci marché bi képp koo xam ne amoon nga centre de course amoon nga place ci marché bi dem centre de course doxut da ngaa ñëwaat fii ña fa des course ñëw dañoo am ay client quoi nga xam ne ñoom seen client di leen di woo ne leen fu ngeen nekk mais ki nga xam ne moom client ci mbedd mi la ko yaakaar moom mënu faa toog day ñëwaat fii ci centre bi moom ngeen gis ñu nekk fële waaw dajaloo foofu parce que centre de course doxut fi ñu leen yóbbu dans enclavé wu kenn mënul am accès pour ñu soof ci marché bi loolu moo tax mu mittiwaat ba gars yi ñëwaat fii. toj bi kañ la commencé. toj bi démb lañ ko commencé démb suba quoi. mais amul woon benn jàppante ak non fii amul benn jàppante parce que fii dara néewutu fi jàppante bi peut-être bu doon am daaw la waroon am bi ñuy toj cantine yi nga xam ne boobu nit ñi ñu ngi fiy yëngu di daan seen doole. comme boobu nag toj nañ ko te dara xewut lii boo koy toj it kenn du yëngutu parce que kenn néewutu fi ay fàq maana fi nekk ay buuju maan même toj gi sax dañ ko yàqal parce que fii ku fi jaar ñu këf sa saak daw dugg ci biir te buñ xasee ba dugg ci biir doolu fa mën a fekk. kon mun ko tojee def ko nii dañ ci am dañ koy rafetlu ndax bu ko defee marché bi dina am sécurité taw pare clients yi daan ñëw a kus néew dinañ fi mën di ñëw parce que dañu xam ne fii dara nekkatu fi. parce que ñoom ñi ngi bañ ko filmé wala ko wax ci marché bi ñu toj nee nañ nañ ko toj nañ ko yàq. non marché bi moom buñ ko tojee defar ko moo gën ci ville bi moo gën ci commerçant yi moo gën ci ñi fi jaar pour dem parce que depuis buñ lakkee 2013 ba léegi amul sécurité. boo jaaree nii sax di nga leen gis foofu ñu toog bu ñëwee defal ñu ko nii ñu dañ ci am fierté bu baax yàkkamte nañ nag mu gaaw pare ba ñëwaat ci biir daal. marché bi dañ ko bëgg a defaraat lañu wax waaw Aliou Ndoye moo fi nekk di ko defaraat. taxawaay moom yàgg na nit ñi sonn nañ loolu moom parce que ñi fi nekk nii ñëpp kenn ku fi nekk fii nii ku sa wax ak ku la waxoon ñëpp sonn comme que nag léegi tàmbali nañ ko def nag ñu ci am ci moom yaakaar parce que moom ku nu ko liggéey ku nu ko doon jàmbaar lañ. ku bëgg dëkk bi la léegi ñu ngi ci ginnaawam daal di ko diglu ba xam waaw. centre de course nag sonn nañ fa nag waaw maanaam dellu si la ñuy xaar waaw ña fa ne ñëpp koo gis mu toog centre de course rek retour lay xaar waaw ñu ngi ci am yaakaar mu defar ko rek delloo ñu suñu place ñi fi nekk daal ñëpp ay nitam lañu ay mbokkam ak xaritam fi bokk nekk fii ci marché bi amul fi mu noonu nag ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko jàppale pour mu defar marché bi delloo ñu ko. waaw yëg-yëg bi ma ci am de xanaa def ci kontaan rek comme xam nga moom dañ ko diggee woon te ñu ngi koy commencé ñoo ngi am yaakaar ci ni daal xëy na li ñu diggee woon moom danañ ko matale daal waaw. waaw maanaam diiras ni yàgg na lool waaye nag yàggu bawul dara daal su fekkente ni maanaam nit ki am na loo xamante ni da koo wax rek te la mu wax maanaam yàlla dogal maanaam mu am lu mu cey def. ñi am yaakaar ci ni maanaam xëy na daal liñ ci bëgg daal maanaam danañ ko am daal xëy na maanaam xam nga yaakamti boo gisee ñu def ko mooy dëkk bi dafa am embouteillage te
te embouteillage bi dara waralu ko lu dul maanaam comme jaaykat yi te ñoom dañoo nekk ci mbedd mi. te it dafa am benn marché boo xam ne dañu ko proposé woon ba jot ko defar mais marché boobu dafa arrangé wul maanaam jaaykat yi parce que marché am nu muy demee noo xamante ne rek dafa war a nekk public ñëpp di fa dem waaye am na milliers yoo xam ne boo fa defee marché it maanaam kenn du fa mën a dem. te marché Sandaga dafa nekk marché boo xam ne marché mondial la te ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi am na nu muy demee noo xamante ne rek buñ ko arrêté nii maanaam bañ koo defar rek dafay am lu xëy da koy handicapé maanaam ci koom-koomu réew mi parce que fii li fiy génn ay centaine de millions la kon suñu amee ay année ñu baare ko defaruñ ko kooku xam nga moom daanaka maanaam ci maanaam du arrangé maanaam population bi. te ñi nga xamante ne maanaam dañoo nekk maanaam ci biir capitale bi marché bi moo leen gën a arrangé feneen fu ñu mën di def marché yi itam foofu arrangé wu leen fii mooy marché bi nga xamante ni dans le monde foo dem ñu la marché Sandaga kon nag marché Sandaga normalement taxawaay bi yàgg na mais nag comme tàmbali nañ ko nii nañ góorgóorlu rek yeggale ko bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nit ñu jëm leen koo delloo parce que ñu bañ ko politiquer nga xëy ne maanaam léegi dañ ko defar ba pare di ko jox ay boroomi doole parce que fii ñu fi nekk ay néew ji doole doo nga fi nekk te bu ko defee kon am na loo xëy ne du leen arrange te man fi ñu toll marché bi ba may seet maa ngi si maanaam sama 60 ans daal te 86 ba léegi maa ngi fi loo ne gis naa ko fii te fii yëpp dafa nekkoon ay cantines yoo xam ne seen borom dafa doon tedd lépp daane nañ ko xam nga kooku kon loolu du arrangement maanaam réew mi kon nag nañ ci góorgóorlu defal ko nit ñi delloo luñ ci su ko defee maanaam jàmm ni ñooy képp ku fi mën di nekk muy président bi fi nekk wala keneen ku mën di ñëw it maanaam defal marché Sandaga daal mooy wëlaru réew mi daal waaw loolu daal moom moo wax di yàlla képp koo xamante ni yaa ngi autorité wala nga am foo xëy ne yaa ngi koy jiite nañu defaral marché bi te delloo ñu suñu place. Daouda Diouf. man may président ànd taxawu Sandaga ATS. xaar bi yàgg na te et puis ensuite lu ne wax nañ ko ci bon ba ñun comme jàpp naa mu ñun ñooy njabootu Sandaga bi suñ daan dégg di dégg ba tey ñuy commencé di gis dañuy am espoir xanaa liñ ci mën a naqarlu tuuti rek moom mooy xëy na bëri na xëy na yoo xam ne ñun waroon nañ ko xam te xamuñu ko waaye du tere nag ñuy am yaakaar ci ne rek ñoom comme ñooy suñuy kilifa te jël nañ décision tamit ba waxtaan ba jubóo malgré problème yi fi amoon yëpp bay commencé di defar dama jàpp ne rek luy defaral ñëpp la kon ñun duñu am lu dul di ci rafet njort di ñaan yàlla tamit niñ ko commencé nii yàlla jàppale ñëpp nag ba ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin ndax it problème boo gis ci àdduna rek ci toog waxtaan rek lay mujjee may bëgg toujours rek nañuy jiital waxtaan ndax Sénégal ñoo ko bokk ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ay commerçant lañ suñ defaree marché bi ñun ñoo fiy nekk riverains yi tamit taaru fii lañ soxla comme ñun tamit niñ ko bëggee mais tamit dañ bëgg tamit seen marché comme ni ko Sénégal yëpp bëggee te Sandaga moom ku ne xam na ne Sénégal en miniature la ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ne am nga ci droit de regard li ci ëpp solo rek moom mooy li ci kanam rek nañ ko yaatal ñun ñëpp famille bi ñëpp rek toog waxtaan kenn ku ne sa xalaat génn ci ñu bokk rek liggéey Sénégal jëm kanam waaw. leen di jox ñoom ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi bu marché bi pare bu bañ a am affaire kumba am ndey ak kumba amul ndey. loolu de man jàpp naa ne waru ci maanaam ndax buñ fàtte tamit ne Sandaga doonul marché boo xam ne dañu fekk fenn foo xam ne dara nekku fa ñu di ko liggéey am nañ ko tuddee xam nga tey stade bi ñuy defar nii tey amagul tur parce que stade mosu fa woon nekk. moo tax tuddee guñ ko benn tur xam am nañ ko tuddee nag pour mën ko woote mais fii marché la boo xam ne daf fi amoon ñu fi nekk yoroon seen ay place yi lakk te jàpp naa liñ ci dox yëpp ba njiitu réew mi tey nangoo jëlee tey génn tey alal ci état bi di ko ciy def moo di nekk dafa bëgg ñi fi nekkoon dellu si fi maire bi ñu toogal tamit muy maire Dakar Plateau tamit. loolu la ñu promettre que ne bu ñu ko liggéey tamit ñi fi nekkoon rek ñu ñëw fi dellu si te jàpp nañ tamit ne loolu mooy li logique loolu mooy war a nekk bu fekkoon nag bon fenn la foo xam ne marché la boo xam ne kenn musu fi nekk suñ ko dee defar ku ne am nga droit nag bindu ndax Sénégal yëpp am nañ ci droit mais nag fii nag dafa am ñu fi nekkoon
seen place yàqu ñu doon muñ ñu nekkoon champ de course di pay at beneen groupe fekkaat leen fa bon daaw ci après tabaski bi donc kon jàpp naa moom du ñu am jàpp naa daal ku mu am ndey ku mu amul ndey du ci am ndax tamit ay suñu autorité wóolu nañ leen te jàpp naa ne kuy defar doo yàq waaw. yàlla na yàlla dolli xéwal ñoo ngi leen di sant nag di leen gërëm bu baax di lancer waat appel daal que ne li ñuy defar Sénégal réew mi la ñuy defaral ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ nañu toog waxtaan kenn ku ne la ciy sa wàll ñu jox la ko ñun waa marché nag jàmm rek lañ bëgg jàmm marché nag mooy dellu siwaat kenn ku ne la yàlla joxoon muy sa wërsëg suñ ko defaree ñu delloowaat leen ko keneen ku ci toog nag nga xamante ne tamit yàlla wërsëgalee na la ci bu dee lu mën a nekk la kenn du xañ kenn lu ko yàlla tërale loolu kenn du ko def waaye daal nañu jàppale ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñu bàyyi leen xel ci nekkat seen marché moo yàq woon ñu leen defaralaat seen marché leen lu yàq bañ cee jaar loolu daal la ñuy ñaan noo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñaan yàlla liggéey bi yàlla barkeel ko ñun ñëpp li ciy sunu wàll kenn ku ne def ko ba sama borom def li nu amoon ci marché bi ñu amaat sax lu ko gën ndax ñun loolu rek lañ bëgg